asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jaajëfal di rafetlu bu baax a baax ànd bi nga xamante ne si yéen a ngi koy ànd ak ñun ci suñu bind yi nga xamante ne si moom la ñuy def di waxtaanee xam-xam bii di xam-xamu astrologie muy xam-xamu biddiw comme ni nga xamante ne si noonu la ñu baaxoo woon di ànd ak yéen bépp biddiw boo xamante ne si dafa génn ñu jël ko waxtaane ko comme ni ñu ko defee woon ci biddiwu jaddiw bi ak biddiwu verseau bi nga xamante ne si moom moo jeex tey it noonu la ñu amee mbégte ñëwaat ak yéen àndaat ak yéen ci biddiwu poisson muy biddiwu Hut bi nga xamante ne si commencé na depuis démb ñoo ngi jégalu bu baax a baax si xaw a retard bi mbokk yaa ngi koy xaar bu baax a baax xëy na liggéey bi mooy xaw a bari looloo tax vidéo yi di xaw di yeex di xaw di tardé tuuti mais ñu ngi koy jégalu incha allah bu ko defee tey kon biddiwu Hut muy biddiwu poisson moom la ñuy waxtaanee danañu waxtaanee biddiw bi ci boppam naka noonu it danañu waxtaanee kawaakibu sayaara muy biddiw yi nga xamante ne si ñoom ñooy dox ci moom ak influence bi nga xamante ne si moom la ñuy def ci moom naka noonu it danañu waxtaanee manaasil yi nga xamante ne si moom lay àndal rawxaan yi nga xamante ne si moom lay àndal ak xëy na diiran ñu ciy nekk tur yàlla yi nga xamante ne si mën nañ di ko sikkar danañu waxtaan it xew-xew yi nga xamante ne si njort nañ ne dina ci am naka noonu it weeru mars bi nga xamante ne si ci la ñuy dugg te ñu xam ko bu baax a baax mu nekk weer boo xamante ne si bu dangereux la dinañ si ñëw incha allah naka noonu it danañu ñëw ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci biddiwu poisson lenn li nga xamante ne si dafa positif ci ñoom ak lenn ci li nga xamante ne si dafa négatif ci ñoom danañu waxtaane it sarax yi nga xamante ne si mën nañ ko def moo xam ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci biddiw bi wala ñi nga xamante ne si taxawuñ ci diiran ñuy nekk ci biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu poisson naka noonu it danañu waxtaane xeeru jaaro yi nga xamante ne si moom la ñu war a takk waaye it dañuy jeexale jox leen ñaanu mars nga xamante ne si lu am solo la mag ñi daan ko faral di def waxtu bi nga xamante ne si dañuy dugg ci weeru mars ndax dañu jàpp ne bokk na ci weer yi nga xamante ne si moo gën a dangereux dañ jàpp ne bokk na ci weer yi nga xamante ne si ay jéey yu mag daf ciy faral di am te loolu jàpp naa ne képp koo xamante ne si yaa ngi dund ci réew mi rek xam nga ci dara incha allah kon biddiwu Hut muy biddiwu poisson mooy biddiw bi nga xamante ne si mooy fukkeelu biddiw ak ñaar moom nag mooy jeexal li nga xamante ne si moom mooy wërngal bi wërngalu fukki yi ak ñaar biddiw bi mooy bi nga xamante ne si moom moo ci mujj biddiw bi mooy bi nga xamante ne si moom moo ci mujj mu nekk biddiw boo xamante ne si biddiw bu jara bàyyi xel la ndax dafa bokk ci biddiw yi nga xam ne seeni tabian ndox la moom tabian ndox mooy bi nga xamante ne si moom la am waaye tamit kawaakib bi nga xamante ne si moom moo koy accompagner dafa am doole lool muy kawaakibu mustari bu fekkente ne si ñun ñi nga xam ne ñoon ñooy def astrologie traditionnelle biddiw poisson mu nekk biddiw boo xamante ne si dafay ñëw ren 20 février ba 20 mars weer boobu moom mooy diggante boobu nga xamante ne si moom la fiy def incha allah mu nekk biddiw boo xamante ne si dafay ànd ak kawaakibu sayaara bi nga xamante ne si moom mooy mustara te mustara dafa nekk biddiw boo xamante ne si comme ni ñu ko xamee dafay dox ci wàllu sens ak wàllu yokkute waaye moom it dafay wabaale ci biddiw bi nga xamante ne si mooy xutaarit te xutaaritu ren bi nag mën na nekk benn diggante boo xamante ne si mën na nekk saraf waaye tamit mën na nekk wabaal ci diggante bi incha allah kon kawaakibu sayaara yi nga xamante ne si ñoom ñooy dox ci moom ren mën na ci bokk kawaakib bi nga xamante ne si moom mooy suxal mais du def benn influence bu am solo ci moom loolu moo tax daanaka jërul ñu koy sóoraale mustari di Jupiter mooy kawaakib bi nga xamante ne si moom mooy ëpp doole ci moom ndax moom moo koy gouverner kon biddiw bi nga xamante ne si moom mooy Jupiter dina nekk di saraf dina nekk di am doole dina nekk di jariñ dina accompagner kon biddiw bi di poisson muy biddiwu Hut bi dina ko accompagner ba mu jeex naka noonu it bélier bi di ñëw buñ si ñëwee dinañ si yaatal incha allah dina ko accompagner naka noonu it dina accompagner biddiw bi nga xamante ne si mooy sawru mooy tóoro moom dina fiy nekk ba 24 mai te dafay nekk loo xamante ne si dafay saraf kon période bi dafay nekk période boo xamante ne si bu am solo lay doon ci nit ki mu tàmbali ci lépp loo xamante ne si procès la lépp lu ci nit ki tàmbali rek suñ borom mën na ko ci defal tawfeex incha allah ndax Jupiter dafa nekk planète de sens comme ni ñu ko xamee mu nekk planète boo xamante ne si dafa am doole dafa yaatu ci wàllu wërsëg kon nit ki lépp loo xamante ne si bëgg na ko taxawal ci période bii rek boo ko ci taxawalee suñ borom mën na ko ci may dam incha allah biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu Miriix muy biddiwu mars moom it dina daw ci li nga xamante ne si moom mooy biddiwu Hut bi di poisson loolu nag mi ngi amoon diggante 13 février ba li nga xamante ne si mooy 22 mars kon Miriix dinañ ko ci gis mu nekk biddiw boo xamante ne si dinañu jege waaye tamit moom bu ñëwee dafay taxawaayu neutre daanaka influence bi nga xamante ne si moom lay def du am solo donte que Miriix biddiw bu lëndëm la mais effet yi du nekk loo xamante ne si lu ñuy yëg la bu baax a baax xëy na ci période mars bi mën nañ ko yëg tuuti ci li nga xamante ne si moom mooy ngelaw bu bari bi nga xamante ne si mën na ànd ak moom xëy na te loolu bokk na ci li nga xamante ne si mën nay tax jiyee yi di am
kawaakibu sayaara bi nga xamante ne si moom mooy Zuhrata moom it dina def influence bu rëy rëy ci biddiw bi nga xamante ne si moom mooy biddiwu Hut di poisson ndax moom mi ngi fi woon depuis le 16 février dafay continuer di fi nekk ci ba 11 mars mais diggante boobu nag dafay nekk loo xamante ne si dafay neutre daanaka duñu ko yëg bu baax a baax du am effet bu baax a baax waaye tamit li nga xamante ne si moom mooy commencé diggante 11 mars daanaka ba 5 avril dafay nekk kawaakib boo xamante ne si dafay saraf dafay baax lool ci ki nga xamante ne si dafay def business dafay baax lool ci ki nga xamante ne si dafay tukki wala dara lépp loo xamante ne si nit ki daf koy def ci diggante boobu rek ci wàllu yokkute dafay nekk loo xamante ne si da ciy am solo kon Zuhrata bi bokk na ci biddiw yi nga xamante ne si dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci diina ñuy nekk ci biddiwu Hut bi di poisson kawaakibu sayaara bi nga xamante ne si moom mooy Utarid di Mercure moom it dafay nekk loo xamante ne si dafay saraf moom diggante 23 février ba 11 mars diggante boobu dafay nekk loo xamante ne si dafay saraf daanaka daf ñuy tiim dafay nekk ci këru tedd nga ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci poisson naka noonu it bu ñu àggee ba ci li nga xamante ne si mooy 11 mars ba 15 mai diggante boobu yëpp nag dafay nekk loo xamante ne si dafay wabal kon mu nekk biddiw boo xamante ne si moom it lu ñuy bàyyi xel la bu baax a baax ci diggante bi kon gis nga kawaakib yi nga xamante ne si ñoom ñooy dugg ci li nga xamante ne si moom mooy poisson bi yëpp dafay nekk yoo xamante ne si dafay am doole dafay jara surveiller dafay jara bàyyi xel bu baax a baax wàllu manaasil yi nag muy 28 manaasil yi nga xamante ne si moom mooy dox ci at mi kon ñetti manaasil yi mooy yi nga xamante ne si moom ñooy kon ñetti manaasil yi mooy yi nga xamante ne si dañuy dugg ci moom muy manaasil 26 27 ak 28 muy manaasil bi nga xamante ne si mooy al muhaddam nga xamante ne si presque jeex na 4 jours moo ko fi desee waxoon naa ci bind bi nga xamante ne si moom la ñu weesu ci biddiwu dalu bi muy verseau naka noonu it manaasil bi nga xamante ne si mooy al muaxar moom it dina ci nekk diggante 27 février ba 7 mars manaasil boobu moom mooy dox foofu 13 jours yooyu manaasil boobu moom moo koy jël muy al muaxar moom it bu jeexee diggante 8 mars ba 20 mars nga xamante ne si mooy manaasil 28 nekk manaasil bi nga xamante ne si moom mooy bi mujj ci at mi ni ñuy doxee ci wàllu biddiw mooy nekk manaasil bii di rasa mu nekk manaasil boo xamante ne si bu jara bàyyi xel la incha allah manaasil bi nga xamante ne si moom mooy muhaddam waxoon naa ko ci bind bi nga xamante ne si moom la ñu weesu 4 jours rek moom moo ko fi dese kon bu ñu àggee ci 27 li nga xamante ne si mooy février ba diggante 7 mars kon manaasil bi nga xamante ne si moom moo ciy daw mooy farhul muaxar moom la ñuy tuddee al muaxar mu bokk ci manaasil yi nga xamante ne si seen tabian ndox la mais moom nag manaasilu naxs la maanaam manaasil la boo xamante ne si liñ ciy gën a séntu mooy mbiru ay ak mbiru jafe-jafe yàlla nañ ci yàlla musal incha allah kon buñ ci duggee nit ñi def ñaanuk li nga xamante ne si moom mooy ñaanuk mars bi dina ci am solo parce que dafa nekk manaasil boo xamante ne si manaasil bi tabiha bi ndox la mais dafa xaw a bëri jafe-jafe dafa bëri fitna yoo xamante ne si mën na ciy am turu rawxaan bi nga xamante ne si moom moo ciy dox mooy turu taw na sin mu bokk ci asmaawu barxatitin bokk ci tur yi nga xamante ne si am na solo lool di koy liggéey ci xale boo xamante ne si dafa xiiboon parce que ñi nga xamante ne si ñooy juddi ñu manaasil yi li ci ëpp dañuy nekk ay nit ñoo xamante ne si dañuy xiiboon dinaa si ñëw léegi bu ma ñëwee ci seen i jikko yi loolu dañ ko ciy liggéey naka noonu it xale boo xamante ne si dafa bëri àndandoo wala xale boo xamante ne si dafa bëri jooy wala xale boo xamante ne si dafa bon le nga jël baatub taw na sin nga bind ko li nga xamante ne si mooy 28 fois takkal ko gàllaaj lay doon boo xamante ne si bu ama am solo la tur yàlla bi nga xamante ne si moom moo ciy dox mooy yaa sakooru kon képp koo xamante ne si am nga aajo diiran ñuy nekk ci manaasil bi nga xamante ne si mooy farhul muaxar ci diggante mooy nekk ci diggante 27 février ba li nga xamante ne si moom mooy 7 mars bu la neexee da ngay bàyyi ba ginnaaw gee nga jàng li nga xamante ne si mooy fatihatul kitab 11 fois fukki yoon ak benn nga sikkar tur yàlla bi di yaa sakooru 1226 moom nga koy sikkar boo paree nga sikkar baatu taw na sin 28 fois nga ñaan sa aajo boobu nu mu mën di toll suñu borom mën na la ko fajal incha allah loolu mën nga ko def ci période bi nga xamante ne si ñu ngi nekk ci manaasil bi nga xamante ne si tabiham ndox la muy farhul muaxar bu jeexee manaasil bi nga xamante ne si moom mooy muaxar nag manaasil bi nga xamante ne si moom moo ciy topp moom mooy nekk raja mu nekk manaasil boo xamante ne si moom mooy ñëw diggante 8 mars ba 20 mars mu nekk manaasil boo xamante ne si moom mooy jeexal li nga xamante ne si mooy ñaar fukki manaasil yi ak juróom-ñett moom nag rawxaan bi nga xamante ne si moom moo cay taxaw moom mooy nekk Shamxa Baruuxin mu bokk ci rawaan yi nga xamante ne si yu am doole la wax nañ ne tur yàlla bi nga xamante ne si moom lay tollal mooy albaaxi wala li nga xamante ne si mooy huwa allahul karim
foofu nag ci wàllu rawxaaniya li nga xamante ne si moom lañ fay gën a soxla mooy wàllu fàcc dindi njabar ci nit ki nga xamante ne si njabar dafa nekk ci moom moo xam njabaru jinne la wala njabaru nit bépp bu mu ci mën a nekk manaasil boobu mën nga caa sukkandiku pour mën koo faj incha allah naka noonu nit ki nga xamante ne si dafa bëgg kaaraange bu bindee tur bi nga xamante ne si mooy Champa Baroxin 28 fois mu takk ko dina nekk kaaraange goo xamante ne si gu mata mat la kon mu nekk période boo xamante ne si bu am solo la pour nit ki mën a defarwaat mën a préparer waat boppam ci wàllu kaaraange pour mën a bàyyi xel nit ki mën a defarwaat boppam ci wàllu kaaraange pour mën a bàyyi xel yeneen bidiw yi nga xamante ne si ñoom ñooy ñëwaat ci at mi yëpp incha allah ci xew-xew yi nga xamante ne si nag dafay faral di am ci li nga xamante ne si mooy bidiwu Hut di bidiwu poisson bokk na ci xew-xew yi nga xamante ne si moom la ñu gën a ragal muy faral di am loolu moo tax mag ñi daan wax loolu moo tax mag ñi defoon ay ñaan yoo xamante ne si dañ ko daan def tudde ko ñaanu mars dinañ si ñëw ci feewu vidéo bi incha allah dafa nekk bidiw boo xamante ne si comme ni ñuy wax boo ci taalee li nga xamante ne si moom mooy sawara rek doo ko mën a contrôler maanaam bépp xew-xew wala xeex boo xamante ne si am na ci rek mën na jur jéeyu yu mag ci réew mi mën na jur ay nit ñu baree bari ñoo xamante ne si dañuy ñàkk seen bakkan loolu séntu wuñu ko ren te ñaanuñu ko yàlla lépp loo xamante ne si daf ciy nekk musiba ak balaa ci suñu réew ak ci àdduna bi yàlla nañu ci suñu borom musal naka noonu it dafa bokk ci bidiw yi nga xamante ne si ñoom ñoo ëpp ngelaw doon dekar tabihan maa yu la ñu am tabihan ndox loolu bokk na ci li nga xamante ne si mën nay jur ay jiyee ay tàkk-tàkk wala yeneen jafe-jafe yoo xamante ne si mën nay am yàlla nañ ci yàlla musal ki nga xamante ne si dafa taxaw ci signe poisson nag muy bidiwu Hut bidiw poisson nag dafa nekk bidiw boo xamante ne si dafay mélangé wu dafay jaxase wu bu baax a baax ak yeneen signes yi dañuy wax ne ki nga xamante ne si moom moo ci taxaw signe bu nekk dana am dara loo xamante ne si dina ko ci jël loolu moo tax mu bokk ci signes yi nga xamante ne si dafa xaw a nuroo ak yeneen yëpp daanaka bu ci nekk dina am loo xamante ne si dina ko jël ci moom waaye alaa kulli xaalin li nga xamante ne si moom moo gën a fës ci ñoom ki nga xamante ne si daf cee taxaw dafay nekk nit koo xamante ne si ku bëgg affaire mystique lay doon daanaka li ci ëpp dafay xaw a gën a avancé ci nit ñi ci côté boobu lu baree bari daanaka mbiru mystique dafay nekk loo xamante ne si daf koy ñor aussi bu baax a baax waaw mbiru seet ak yi nga xamante ne si moom moo ci aju naka noonu it mooy bidiw bi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a am gént ci bidiw yi en général li nga xamante ne si moom mooy bëgg a am li ci ëpp ñoom dinañ ko gis ci wàllu gént te gént yooyu nga xamante ne si moom la ñuy def li ci ëpp dafay nekk loo xamante ne si dafay réaliser wu aussi naka noonu it ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxaw parfois bu ñu nekkee ci kër ku gént dara ñoom nga koy laaj li ci ëpp parce que li ci ëpp boo leen waxee sa gént ñoom dinañu xam li nga xamante ne si moom lay tekki loolu bokk ci li nga xamante ne si moom moo tax ñuy wax ne dañuy nekk ñoo xamante ne si mbiru mystique daf leen di yitteel bu baax a baax aussi mu nekk bidiw boo xamante ne si it ñi fa taxaw dañuy amee imagination bu baax a baax voilà naka noonu it mbiru xalaat mbiru wet mbiru créer ay procès ak yeneen mbiru innovation affaire yooyu dafay nekk loo xamante ne si seen domaine la daf leen di ñor bu baax a baax naka noonu it ki nga xamante ne si dafay taxaw ci bidiwu poisson moom li ci ëpp boo ko séenee muy dox yittey boppam taxu koo jóg maanaam dañuy nekk ñoo xamante ne si dañuy diglu nit ñi te dañuy def le tout pour saafara problème mu nit ñi ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci bidiwu poisson li ci ëpp du nekk nit koo xamante ne si kuy gàntu la heure bu ko nit indilee problème moom dafay def le tout pour saafara problème boobu bu ko manee ak bu ko mënul dina ci def li nga xamante ne si moom la ci man aussi loolu moo tax dañuy nekk ñoo xamante ne si dañuy am responsabilité yu baree bari voilà naka noonu it dañuy am confiance jàpp ne problème mu àdduna yëpp ñoom mën nañ koo régler alaa kulli xaalin donte que seen doole àggu fa loolu it yóbbee na leen ñuy nekk léeg-léeg ñoo xamante ne si dañuy bëri ay xarit maanaam nit ñi dañ leen di jublu aussi naka noonu it du ñu dox ci li faral di xew maanaam bu fekkente ne si dara dafa xew benn tiisi benn yëre benn salañ si wala dara da ngay faral di gis ne ñoom loolu duñ bëgg trop di ko utiliser dañuy bëgg rek jaar si beneen yoon boo xamante ne si nit ñi jaaruñu foofu ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci taxawit li ci ëpp dañuy nekk ñoo xamante ne si ay boroomi xam-xam la ñuy doon mën nañu am li nga xamante ne si moom mooy jàng bu kawe naka noonu it métier gëstu ak jàngale ak yi nga xamante ne si moom naka noonu it lu ci mel ne métier jàngale wala def mbiru seet mbiru sëriñ mbiru astrologie mbiru lasrar voilà yooyu yëpp nekk na mbir ñoo xamante ne si daanaka ñoom ñooy ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ci gën a ràññeeku bokk na ci li nga xamante ne si dafa négatif ci ki nga xamante ne si dafa taxaw ci poisson li ci ëpp dañuy am confiance ci seen bopp ba mu ëpp loolu sax daf leen di xaw a jural benn arrogance boo xamante ne si dañ koy ràññee ko ci ñoom bu ñu nekkoon ci débat toujours du ñu bëgg ku leen gagné
voilà bu ñu nekkee ci débat toujours wala yeneen mbir yi du ñu bëgg toujours ku leen gañe li nga xamante ne si moom lañ xas ba gëm-gëm boobu dafay nekk loo xamante ne si dafay jara li nga xamante ne si moom lañ xas ba gëm-gëm boobu dafay nekk loo xamante ne si li ci ëpp bu nee su ko sensé ci ñoom donte que dañuy dem ba sax ba xam ne lii nekkut dëgg mais bu boobaa it dañ ciy dëgg seen tànk loolu it bokk na ci li nga xamante ne si dafa xaw a négatif si loolu bokk na ci li nga xamante ne si dafa xaw a négatif ci ñoom bokk na ci li nga xamante ne si dafa négatif ci ñoom it ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci poisson li ci ëpp du bëgg koo xamante ne si daf koy critiquer voilà moom it du ñu gaaw a nangu comme ni nga xamante ne si noonu laa ko waxee léegi léeg-léeg it benn tayel boo xamante ne si dafay faral di nekk si ñoom naka noonu it xaw a ñàkk yenn énergie yi dafay faral di nekk si ñoom léeg-léeg it ki nga xamante ne si moom mooy bidiw poisson dafay xaw a nekk koo xamante ne si dafay xaw a faible ci yaramam naka noonu it yenn feebar yi dafay nekk loo xamante ne si daf leen di gaaw a sonal lu ci mel ne socc feebaru ndoxu siti yi naka noonu it feebaru hémorroïde feebaru sinusite xeetu feebar yooyu nga xamante ne si dafay laal deret li ci ëpp dafay nekk loo xamante ne si dafay teel a feeñ ci seen yaram te itamit daf leen di sonal naka noonu it bokk nañ ci ñi nga xamante ne si du ñuy faral di denc xaalis li ci ëpp daanaka xaalis bi nga xamante ne si moom mooy ñëw ci ñoom li ci ëpp dañu koy yàq pour ñu réaliser mën nañoo bind procès bu baax mën nañoo teg nit ki ci yoon bu baax pour mu avancer mais ñoom pour ñu gis yoon bi nga xamante ne si ci la ñuy jaar pour mën a avancer ni nga xamante ne si noonu lañ ko bëggee lu jafe la parce que ñenn ñi day nekk ñoo xamante ne si li ci ëpp bu ñu yoree xaalis mën nañ ko yàq ñenn ñi tamit dañuy jël seen alal di ko jox ñeneen ñi mais li ci ëpp ñu koy jariñoo ñoom ci seen bopp mën nay nekk loo xamante ne si lu jafe la loolu lenn la ci ak tënk li nga xamante ne si dafa xaw a négatif ak li nga xamante ne si dafa positif ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu Hut muy bidiwu Poisson. sarax yi nga xamante ne si moom la ñuy mën a def nag ci période bi nga xamante ne si moom la ñu nekk ci bidiwu poisson bi képp ku taxaw ci bidiwu poisson ak ku ci taxawul nga def saraxu jën baax na nga jël fukki jën ak ñaar nga saraxe ko wala nga xool sa chiffre nu mu toll nga jël ko ci jën nga saraxe ko baax na ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu poisson tamit période bu nekk mën nay saraxe jën di ko def fukki jën ak ñaar muy ci limu bidiwam baax na naka noonu it di koy jël ci chiffre am bi nga xamante ne si ci la taxaw mu di ko saraxe baax na loolu bokk na ci li nga xamante ne si daf leen di dimbali ci wàllu rawxaan yi nga xamante ne si dañu soxor loolu it bokk na ci li nga xamante ne si daf leen di dimbali ci wàllu wërsëg moom it léeg-léeg dinay faral di saraxe juróom-ñaari ginaar voilà loolu it bokk na ci sarax bi nga xamante ne si moom saraxam la ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu poisson nag nekk ci ay xat-xat wala boog yenn feebar yoo xamante ne si daf ko sonal léeg-léeg saraxam dina dem ba nekk nag boo xamante ne si daf koy génnee def ko fukki saam ak ñaar jàng ci yenn ci ay bayit jàng ci lenn ci ayatul kursi mu jël nag boobu mu saraxe ko loolu bokk na ci li nga xamante ne si daf leen di dimbali ci wàllu wërsëg daf leen di génne ci ay xat-xat loolu bokk na ci li nga xamante ne si moom moo gën a yomb ci ñoom pour ñi am nag bu demee nag ba nga xamante ne si xëy na amam àggul foofu léeg-léeg dinañ ko peesaloo ci ay kilo ci yàpp nag mu jël ko saraxe ko loolu bokk na ci sarax yi nga xamante ne si am na solo baax na lool ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci bidiwu Hut muy bidiwu poisson. ci wàllu sëy ak ci wàllu àndandoo ci wàllu liggéey ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci bidiwu poisson bu àndee ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu Jadiyu muy Capricorne diggante boobu baax na mën na dem ba 45%. naka noonu it bu fekkente ne si dafa ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci dalu muy Verseau diggante boobu mën na faible parce que mën na dem ba 35% nag sëy bu baax la mais li nga xamante ne si mooy njaboot mën na nekk loo xamante ne si daf ciy jafe ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu poisson bu àndee ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu poisson comme moom diggante boobu dafay baax ba 90% lépp loo xamante ne si moom lañ ciy soxla ci wàllu am ci wàllu njaboot loolu mën na nekk incha allah. ki nga xamante ne si moom moo taxaw ci bidiwu poisson bu fekkente ne si dafa ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu xamlu muy bélier diggante boobu xaw na faible mën na nekk 25% mën na nekk sëy boo xamante ne si li ci ëpp coow daf ci am. naka noonu it bu fekkente ne si dafa ànd ak koo xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu sawru muy tóoro diggante boobu mën na dem ba 80% mu bokk ci diggante yi nga xamante ne si it ñoo gën. bu fekkente ne si dafa ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu jawza muy semo diggante boobu mën na nekk à 50% mu nekk diggante boo xamante ne si diggante bu xaw a digg doomu lay doon aussi. bu fekkente ne si dafa bëgg a ànd ak koo xamante ne si dafa taxaw ci bidiwu chartan muy cancer diggante boobu mën na dem ba 90% bokk na ci sëy wala relation yi nga xamante ne si moom mooy yi gën. bu fekkente ne si dafa ànd ak ki nga xamante ne si moom mooy taxaw ci diggante ki nga xamante ne si moom mooy taxaw ci bidiwu asad muy lion foofu diggante ndox la ak sawara diggante bi presque gërëmuñu ko trop 15% la te 15% moom
sëy boobu daanaka li muy wàññi moo ëpp li muy jëriñ kon ñaari biddiw yooyu xaw nañoo tane lii bokk na ci diggante ndox ak diggante sawara yi nga xamante ne si dañ koy faral di moytuloo nit ki muy ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu Hut muy poisson ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu Asad muy lion ñoom ñaar dañu opposé wu carrément naka noonu it ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu Sunbula muy wala xasraawu wala Vierge bu ma juumul diggante boobu mën na taxaw ci à 65% diggante boobu diggante bu baax la ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu Hut bu fekkente ne si dafa bëgg a nekk ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu Balance muy biddiwu Misaan nekk na diggante boo xamante ne si presque gënul diggante boobu 20% la bokk na ci li nga xamante ne si xëy na bu ñu ko gaawul soppi mën na jur ay jafe-jafe yoo xamante ne si yu baree bari la naka noonu it ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu Hut muy biddiwu Poisson bu fekkente ne si dafa bëgg a ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu Aqrab muy Scorpion dañuy wax ne diggante boobu baax na presque 65% ñaari biddiw la yoo xamante ne si ñoom ñaar ñëpp seeni tabian ndox la waaye nag 65% la mën naa am loo xamante ne si mën nañ ko ci jubantiwaat incha allah bu fekkente ne si ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu Hut muy biddiwu Poisson dafa bëgg a ànd ak ki nga xamante ne si dafa taxaw ci biddiwu Sagittaire muy biddiwu Xawsu diggante boobu tamit safara la ak ndox 20% la 20% nag bokk na ci yi nga xamante ne si bariwul mais mënees na koo jubbanti kon gis nga foofu sawara la ak ndox waaye moo xaw a gën a tane tuuti li nga xamante ne si mooy Asad ak Lion voilà mu nekk diggante boo xamante ne si li ci ëpp moom ala kulli xaalin lu yàgg-yàgg tàqali ko mën na ci am ak jafe-jafe kon lii bokk na ci yoon yi nga xamante ne si moom la ñuy jaar ci wàllu sëy ci li nga xamante ne si moom la ñuy tànn biddiw yi nga xamante ne si ñoo mën a ànd waaye nag ma leeralaat ko tuuti rek sëy moom xool ci wàllu biddiw tuuti la ci voilà te boo xoolee li nga xamante ne si moom moo ci nekk jafe-jafe am na yoon yoo xamante ne si mën nga ci jaar ci wàllu xaalib ak maxlub jël dara ci ki nga xamante ne si moom maa ngi fële nga dolli ko fële dara ci wàllu rawhaniya wala boog lépp loo xamante ne si jafe-jafe la loo mën a jubbanti mën nga cee ñaanlu pour mu dañ incha allah kon diggante boo xamante ne si dugg nga ci ba pare nga gis ne diggante bi xaw naa faible donte ko jafe-jafe am na ñaan mën na lu ne boo ci ñaan loo ci koo xamante ne si xam na mbiru biddiw xam na ni ñuy yokkee xam na ni ñuy wàññee ci wàllu rawhaniya suñu borom mën na la dimbali liñ si jublu nga am ko incha allah ci wàllu xeeru jaaro yi nga xamante ne si mën nañ ko takk ci ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci biddiwu Hut muy Poisson bi ci njëkk mooy xeer bi nga xamante ne si muy Fayrus muy turquoise mu bokk ci xeer yi nga xamante ne si moom la ñu gën a taamu ci biddiw bi nga xamante ne si mooy biddiwu Poisson parce que nekk na xeer boo xamante ne si dafa baax ci wàllu kaaraange naka noonu it dafay dimbali nit ki pour mu réaliser ay procès te loolu dafa bokk ci li nga xamante ne si dafa jafe ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci biddiwu Poisson kon xeeru turquoise bi baax na lool ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci biddiw boobu ñaareelu xeer bi mooy saphir muy bu fekkente ne si mën nañ ko am moom it baax na xajarul xamar di pierre de lune bokk na ci xeer yi nga xamante ne si dana leen dimbali ci wàllu wërsëg bu baax a baax naka noonu it xeer bi nga xamante ne si moom la ñuy tuddee marjaan xeer bu baax la labradorine xeer la boo xamante ne si bu baax la si ñoom bu fekkente ne si mën nañ ko am waaye tamit xeer bii di jade xeer la boo xamante ne si bu baax la si ñoom naka noonu it xeer bii nga xamante ne si mooy améthyste voilà moom it buñ ko amee mën na nekk xeer boo xamante ne si dina leen dimbali ci wàllu rawhaniya bu fekkente ne si dañuy jëfandikoo wàllu mystique lu baree bari xeeru améthyste bi baax na mën na nekk kaaraange mën na nekk wërsëg ci ñoom xeer bii nga xamante ne si mooy aigue marine moom it xeer la boo xamante ne si bu baax la bu fekkente ne si ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci biddiwu Hut muy biddiwu Poisson bu ñuy tànn xeer boo xamante ne si dañ koy def jaaro wala xeer boo xamante ne si dañ koy def sakra yi xeer bokk na ci yi nga xamante ne si moom la ñu gën a taamu si ñoom incha allah bu ko defee ñu ñëw ci li nga xamante ne si moom la ñuy tuddee kiiraayal mars muy ñaan boo xamante ne si kaaraange la mag ñi daan ko faral di def bu ñu duggee ci weeru mars ngir gëm nañ ne musiba ak balaa yi nga xamante ne si moom mooy faral di am ci weer wi dafa bari te comme ni ma koy waxee ñaan mën na lu ne lii képp koo xamante ne si def nga ko suñ borom mën na lay musal ci musiba yi nga xamante ne si moom mooy am ci weeru mars te nga xamante ne si li ci ëpp dafay bokk ci biddiw bii di biddiwu Hut muy biddiwu Poisson wax naa la kawaakib yi nga xamante ne si moom moo ciy nekk lenn ci manaasil yi nga xamante ne si moom moo ciy nekk ak rawxaan yi nga xamante ne si moom moo ciy am te ñu bari jàpp ne dafa nekk rawxaan yoo xamante ne si dafa soxor kon fépp foo xamante ne si xëy na fitna mën na fa am rek loo xamante ne si moom moo la ciy musal ci wàllu ñaan mën na ci am loolu moo tax ñaan gi dafa nekk ñaan goo xamante ne si kiiraay la
gu jara bàyyi xel incha allah. kon képp koo xamante ne si man nga ko nga def ko, képp koo xamante ne si mënoo ko nga def lu ko incha allah dina nekk kaaraange bu rëy rëy ci yow. li nga xamante ne si noonu la ñu koy defee nag muy kiiraayal mars da ngay wax bismillahi rahmaani rahim benn yoon nga koy wax, nga wax subhanallahi alazim moom it nga wax ko benn yoon. après nga wax bismillahi allazi la yadurru maa azmihi say'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim moom 100 fois nga koy def muy téeméeri yoon. boo paree nga wax la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim moom it nga wax ko téeméeri yoon. boo paree nga jàng fatihatul kitab alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex nga jàng ko juróom-ñaari yoon. boo paree nga jàng inna ansalnahu fi laylatil xadri moom it nga jàng ko ñaar fukki yoon 20 fois moom nga koy jàng. après nga julli ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam téeméeri yoon. après nga wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar moom it nga jàng ko ñeenti yoon incha allah. lii mooy kaaraangeeg mars boo ko defee nag nga ñaan sa soxla lépp loo bëgg suñu borom mën na la ko defal incha allah. lii nag wax nañ ne képp koo xamante ne si def nga ko suñ borom dina la aar ba lépp loo xamante ne si dog-dog la ak musiba boo xamante ne si dafay am ci weer yi suñ borom mën na la ci musal. mat naa def ndax lépp alquran la te li ci nekk lépp jàngale yonent yàlla muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. kon lii lañ leen indiloon tey ci vidéo poisson bi. li nga xamante ne si moom la ñuy wax ci ilmu nujum nag ci wàllu astrologie loolu la ñuy wax bu leen gëm waaye nag na ngeen vérifier. bu leen weddi lu dul da ngeen a am xam-xam ci li nga xamante ne si moom la ñuy wax. in uridu ila islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh.